nabil Mustafa khairul anbiya waylen Mustafa bis bu ma dul fàtte ci sama àdduna la ilaha illallah baara bis boo xam ne ñàkk naa sama waajur wu góor mu doon lu ma metti ndax daf ma fekk ma tukki dem meneen réew mu bokkut ak Sénégal ñu wax ma ko mu metti lool pour ma dellu si ci samam réew ma rayante ba ñëw samam réew gisuma sama waajur wu góor waaye bis bi ma dund ci Cheikh na Cheikh Aya bis la boo xamante ni ñaanatuma ko yàlla dund ci kaw suuf ndax Cheikh na Cheikh Aya dafa nekkoon ku sori ci man nekkoon koo xam ni daf ma fekk ci lëndëm mu génne ma ci dugal ma ci leer baara est-ce que xam nga man yàgguma ci keppaaru Cheikh na Cheikh Aya kon te ren bi mu génnee àdduna la waroon a nekk sama at ci moom ci keppaaram korite daaw jéeg laa fa dem jébbalu ci moom mu jàpp sama loxo dénk ma doomam umul vatli mu doon ko sori ci man yàlla jël ko dugal ko ci sama biir xol comme ni mu ci dugalee maamam Cheikh na Cheikh Sadou Abi may dund ak moom relation papa ak doom may dund ak moom relation papa ak doom Cheikh na Cheikh Aya bu ne cëpp Dakar ndey Marème Fafana woo na ma ne ma sa papa ñëw na wala umul vatli woo ma ne ma sa papa ñëw na fu mu mënti nekk ma fekk ko fa mu doon koo xam ne fu mu ma gisee rek reetaanam bu tedd boobu ngir contentement gi mi am ci man li ma gën a marqué ci Cheikh na Cheikh Aya dafa ñëw kër commissaire Adama Jaxate feebar di dem rendez-vous am day ma umul vatli woo ma ni ma sa papa ngi fi ma ni ko sam papa de dama koy seeti daal di woo Ndeye Marème Fafana ni ko Ndeye Marème comme yàgg guma sam papa wax leen ma lu mu bëgg mu ni ma toggal ko ceebu jën te nga jëndal ko ay fruits ak meewu rose ma toggal ko ceebu jën bu bari jënd ay fruits jënd ay meewu rose dem yóbbul ko ah man ak sama njaboot yëpp ñaari oto dem yóbbul ko ñu ziar mu ñaanal ñu waxtaan ak ñun ñu ñibbi ci ëllëg sa sama yaay ni ma damay dem ma yóbbu fa sama yaay ba mu ñëwee ni ko Cheikh Chérif mu ni ko naam mu ni ko dama laa dénk sama doom ji bëgg nga ñaanal ko mu ni ko sa doom ñaanal na boppam ba pare ku yebu ni ko jàkk kii moom moo ñaanal boppam ndax moo ma bëgg te man képp ku ma bëgg ñaanal nga sa bopp sama yaay ni alhamdulilah sama xel dal na ñu ñibbisi quelques jours après mu ñibbi bi mu ñibbee yàlla dogal mu samp xayma bi bi mu sampee xayma bi ma fekk ko Tiwaawoon kër xaali bi ma ko fekkee kër Tiwaawoon kër xaali ñëw yëkkati sama enveloppe bu addiya jox ko bi ma ko joxee doomam bu góor bi ni gees ni ko xàmmee nga ko mu ni ko xàmmee naa ko taalibi Cheikh na li ma gën a marqué mooy yàlla dogal mu ñëw Thiès ma woo umul vatli ni ko damay ñëw sam papa mu ni ma waaw umul vatli ñëw wax ko ni ko taalibi Cheikh naa ngi ci yoon bi dégg naa ba mu añee ba pare dafa ne jël leen bool bee ngeen tëjal ko taalibi Cheikh na ba mu ñëw fekkew ma umul vatli moom ma wax ci télé laay wax ñu jël bool bi tëjal ma sama oto paan ma ñëw ba tëpplu sama oto paan ma woo umul vatli ni ko sama oto dafa paan waaye damay jël taxi ñëw mais foofu péage la pour taxi yomb fa ma nekk fa ba timis aw ma mujj woote Dakar taxi biy jógee Dakar di ñëw guddee yegg si ma woo umul vatli ni ko dootuma ñëw umul vatli nee na mu julli timis ba pare ges ko ni ko umul vatli an taalibi Cheikh na mu ni ko papa taalibi Cheikh na otoom dafa paan moo tax ñëwul umul vatli nee na ma gis ci moom beneen visage mu nekkoon nit koo xam ne sama jaar-jaar ak moom donte na at la waaye mel naan dama tund ak moom 100 ans ndax fi ma teg Cheikh na Cheikh Aya bu ma ñëwee bu ko fekkoon mu sóonu sax day jug toog yóotu sama njaboot jàpp seen bopp di leen ñaanal ma moo tax ragaluma dara
man lenn rek laay wax mooy yéex a xam gi ma koy yéex a xam Aïdara Chérif ta xam naa yaakaar ni sama digganteeg moom bu fi gënoon a yàgg mu gën a neex waaye nag Aïdara dem na waaye bàyyee nañu li nga xamante ni suba la gaañu di comprendre Cheikh na Cheikh yaa demam gi ëllëg la gaañu di comprendre ci ay taalibeem ëllëg la gaañu di comprendre sama diggante Cheikh na Cheikh yaa daal baara bu loolu sama sago sox journaliste dootuma ko laaj